contemporain bi nga xam ne bii la yoon sax mooy nekk 15e édition bi muy am nag kon fii ci Ndakaaru kon nag dinañ ca dikkaat ci suñuy waxtaan posé nañu tam li nga xam ne moom mooy présidentielle bu Amérique ak nag Trump bi nga xam ne kon dellusiwaat na ci li nga xam ne moom mooy bopp réew moomule di Amérique. d'accord mu nekk lu am solo mën nañu jàll ci enquête. yéen kay moom daa fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi fal gi ñu falaat Trump ci bopp fi nga xam ne moom mooy États-Unis ak nag ñu ne ab nouvel ordre pour l'Afrique maanaam est-ce que dina am daal ab coppite bu muy indi ci diggante relation. Afrique ak Amérique wante itam Afrique ak àdduna ci li nga xam ne moom mooy positionnement ñoom ñi leen di journal kon enquête. mu nekk lu am solo ñu yegg ci le quotidien. ñoom dañoo fësal seen xët wuñ njëkk li nga xam ne kon moom lañ suspendre woon travaux yi nga xam ne kon da doon am ci littoral bi te nag booba léegi xam nga ñii di nguur gi bi ñu ñëwee ñoom dañoo dakkaloon liggéey pour nag gën a saytu ndax dafay bëri ay coow d'habitude ñu ne nag boobu les mesures susquiar nañ ko kon dañ ko prolongé ba li nga xam ne moom mooy 45 jours ak nag kon yi nga xam ne daal mën na caa juddoo comme loolu la ñu fësal wante it li nga xam ne moom mooy formaliser secteur informel bi xam nga nag fii ci Sénégal liggéeykat yu bëri booy xool kon d'habitude ci secteur informel la ñuy doon kii di Bassirou Diomaye Faye nag ñu ne dafa bëgg a formaliser boobule secteur d'accord mu nekk lu am solo ñu taxaw ci Walf Quotidien. ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne moom mooy génn ku Macky Sall bi mu génn nag nga xam ne ab tontu la jëmale ci pouvoir bi ñu ne nag ab guerre ouverte la diggante Macky Sall ak li nga xam ne kon moom mooy Pastef wante dikkaat nañ ci ki nga xam ne moom mooy professeur Ousmane Sène mi nga xam ne nag moom dafa nekk ab spécialiste bu question américaine muy nag wax ci fal gi ñu fal kii di Donald Trump mu ne nag li nga xam ne daal moom mooy Afrique warul sax am njàqaare ak lu muy tiit ci dellu si li nga xam ne kon kii di Donald Trump dellu si ne ko ci kaw bopp lii di États-Unis. d'accord ñu jàll ci Vox Pop. ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk Sonko mi nga xam ne nag nee nañ dafa bëgg a mettre la main fi nga xam ne kon daal dañ ko jàppee titre foncier bu Macky Sall muy nag fële ca Fouta gannaaw nag bi mu fa demee kon mu amoon nag en tout cas comme rek riir bi muy am bu demee fu ne nit ñi daw riir utali ko loolu nag tax bañ ne kon mbaadu Ousmane Sonko dafa bëgg a teg loxo ci loolu nga xam ne dañ ko jàppee moomeelu Macky Sall ci wàllum élection ndax nag chaque année dañuy gis ne kon dafay gagné raw gàddu bu am solo sax ñëwaat na ñit ci li nga xam ne moom mooy kon kii di Barthélémy Diaz di nag appelé à sanctionner parce que mu ne maanaam la élection législative yi ñu jëm dañ caa war a def vote sanction contre parti bi nga xam ne kon moom mooy Pastef mu nekk lu am solo mën nañu taxaw ci l'Observateur. ñoom nag dañoo dikkaat seen mbir mu njëkk li nga xam ne moom mooy nag Trump dellu seem ci kaw pouvoiru Amérique ak nag lii di déportation massive ñu ne maanaam émigré yi nga xam ne dañoo jaaroon ci Nicaragua dugg nag fa nga xam ne mooy Amérique te nag mu bëri woon doomu Sénégal lool ak fi mu nekk nii nag lan mooy nekk seen ko ëllëg entretien boo xam ne am nañ ko kii di Babacar Diagne nekk nag ancien ambassadeur bu États-Unis foofule ca Sénégal soxna Fatima. ñu taxaw ci l'info. yéen kay ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk li nga xam ne moom mooy ab campagne boo xam ne Sonko amal na ko fële ca Agnam ñu ne nag mu ngay promettre kii di Farba Ngom daal l'enfer maanaam daal mu ngay xamal Farba Ngom ne ko dafa dégg ne kon dafa am koo xam ne daal day wër département ba di seetale million kon Farba Senghor moo tax muy wax ba sax mu koy artu naan ko na xam ne sax bii mooy nekk élection bu mujj kon dootul wër di seetale li nga xam ne kon moom mooy ay koppar yu takku. ñu taxaw ci li quotidien. ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk Abass Fall bi nga xam ne moom mooy tête de liste fii ci Ndakaaru départemental bu nag li nga xam ne moom mooy Pastef ñu ne ndax moom nag dina teggi ki nga xam ne kon mooy Barthélémy Dias fii ci Ndakaaru moom Barthélémy Dias nag moo nekk maire Dakar am fit ab en tout cas taxawaay bu am solo fi nga xam ne moom mooy Dakar ñu bëri sax doon di ko woowee en tout cas buurub Ndakaaru ñu ne nag ndax kii di Abass Fall dina ñëw jeexal li ni mel wante it ñëwaat nañ ci li nga xam ne moom mooy mbirum suñu naataango bii di directeur de publication bu journal Point Actu ak nag ay jafe-jafe yu am ci wàllub yoon ak na ab précision yoo xam ne kon ñii di waa rédaction indi nañ ko ca. mu nekk lu am solo mën nañu jàll dem ci yor-yor. ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk Ousmane Sonko nag miñ ne fi mu nekk nii nag Fouta basculé na ci li nga xam ne kon mooy Pastef maanaam daal Fouta jox nañu en tout cas loxo kii di Ousmane Sonko la ko waral nag fu bëri fam ca jaar muy Ourossogui muy Agnam muy Oréfondé Aéré Lao wala Ndioum ak Podor ñoom ñëpp daal nee nañu
waaw d'accord nañ ci li nga xam ne mooy projet Ousmane Sonko bi te jàpp nañ ko kon dinañ ko sànni seen carte buñ demee ci li nga xam ne moom mooy le 17 novembre. taxaw ci réew mi. moom lañ koy jeexalee sax dañoo fasal nag interdiction ay opération foncière muy nag tabax yooyu ñu doon tabax ci littoral bi maanaam dend ak géej gi ak nag dakkal ba ko nguur gi dakkaloon ñu ne fi mu nekk nii nag loolu wéyal nañ mesure bi ci 45 jours ci kanam kon boobule tere dina wéy di am wante dikkaat nañ ci li nga xam ne moom mooy ay njëg yoo xam ne dañoo nemmeeku mu yokku ci nag wàllum dund gi ñu ne nag li nga xam ne moom mooy ANSD confirmé na kon tendance su njëg yu cher yooyu nga xam ne kon nemmeeku nañ ko ci li nga xam ne moom mooy marché bi loolu moo nekkoon kon li nga xam ne mooy li gën a fës si yenn kaay yi nga xam ne tànn nañ ko ba suba tey ji. cant ak gërëm neex na ñeel na la doyen Ndof donc Cheikh Anta Knout lii moo gënoon fës ci bopp yenn kaay yi dañuy dem nag